بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صدقهم صان إلهي بالمناجهات وأبدا أخنا يدي عناتي صان إلهي بالمناجات وأبدا أخنا يدي عناتي دل علي العلماء والأولياء من لا يزال قوة والعلياء دل علي العلماء والأولياء من لا يزال قوة والعلياء قصيدتي فاقت قصائد الكرام ولي تقود أبدا خير المرام قصيدتي فاقت قصائد الكرام ولي تقود أبدا خير المرام هديتي مخجلة كل مليك كان منازعا وأخزاه المليك هديتي مخجلة كل مليك كان منازعا وأخزاه المليك ما تواجه النصارى الله لي بلا إله إلا الله ما تواجه النصارى الله لي بلا إله إلا الله آمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه وغر الميامين ومن تبعهم بإيمان وإسلام وإحسان إلى يوم الدين. bokki jullit yi bokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam fu mu mën a nekk di ñaan yàlla kàddu gi fekk leen ci jàmm di nuyu bokk yu baax yi nga xam ne ñoo fi ñëw di taataan si li aju ci màggal gi ak cosaanam muy jàllalukaay xibaar bu ñuy wax Yes. ñu ngi leen di sant ci seen yitte ak seen taxawaay bu baax di ñaan yàlla mu sàmm seen kër gi te aar ko te yokk ko maam egg fu kawe seen jot. xam naa dafa mel ñoom dañoo sàkkoon ñu indi leen ci ay leeral ci bis bi ak sabab si. bis bi mi ngi tudd màggal nag baatub olof la boo xam ne buñ doon dellu ci waxinu arab dañ naan ismu maf'ul la maanaam màggal mooy loo xam ne dañ koy yëkkati di ko kaweel ak di ko jox yitte bu baax loolu lay tekk lu ñuy màggal. li tax ñu tuddee ko màggal it wax nañ ne bi ko sëñ bi santaane mag ñi daa am ñoo xam ne dañ ko tuddee woon tabaskiwaat te sëñ Tuubaa ku bañ bidaa la ku bañ li ñu sosal yàlla ci diine te bokk ci la moo tax mu waxoon leen ne bu leen ko woowee tabaskiwaat ndax loolu day mel ni bidaa la kon ndax sosal yàlla ci diineem ji lu mu santaane wut la waaye nañ koy woowee màggal kon moo ko santaane ñu di ko def ci ak nekkamit bi mu fi nekkee mu santaane it nañ koy defee wax na ne nañ ci jàng alquran nañ ci def salaatu ala nabi waaye nañ ci berndeel bernde nag moo joxe aw ñam daal na li tàmbalee ci ginaar ba ci giléem
kon wax na niñ koy defee wax na ni mu tudd wax na lim ci jublu bañ ko laajee dane lim ci jublu mooy sant yàlla ndax daa gis xéewal gi ko yàlla defal mu bëgg koo sant te yëg na ne moom lot na ci cantal ko boppam mu bëgg nag jullit yëpp maase ci jàppale ko ci sant gi muy sant yàlla kon ñu santale ko yàlla la wax kon wax na ni mu tudd wax na niñ koy defee wax na lim ci jublu kon loolu leer la mooy kon loola mooy indi màggal sëñ bi nag bi mu fi ñëwee ci 1853 am na sax ñu wax 1852 ba 1927 bi mu fi jógee diggante Mbàkke Bawal ak Jurbel fa la ganee jamono Mbàkke Bawal génnee jamono Jurbel diggante boobu yëpp ci boromam la nekk di ko jaamu di ko wéetal di sàkku ngërëm di liggéey Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak dundam yëpp mu jeexal ko ci yàlla yi defal ko xéewal yoo xam ne jàpp naa ne ñëpp seede nañ ko tey moo tax ma ne kon na ci sant yàlla sant yàlla gi da ko wutal ab dat mooy fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar la taxoon it mooy bis boobu ci la yàlla dogaloon liggéey boobu mu liggéeyi woon ci la génnoon Mbàkke Bari Jolof ànd ak tubaab bi nekk ci seeni loxo lu tollook juróom-ñaari at ak lu teg ba yàlla dogal mu ñibbisiwaat ci jàmm am mag ñi ne nam daan kaalawoo sax soppiwu ko ba muy dem lañ xamoon ci moom rek bi mu delsee daa gën a yokk ca mbaax ak jaamu yàlla ak ragal ko waaye daa soppiku ci te nekk nag ñoom diir bu yàgg loolu nag mu xalaat ne yàlla defal na ko xéewal gu mag mu ne nag na ko sant waaye mu dàkk bis ba mu génne woon ñu bari gis nañ ne bis bi ñu amee victoire ki la ñuy sant ki la ñuy feetu waaye moom bis bi mu amee nattu ci la tànn di ko feetu di ko sant yàlla loolu nag waxal na ko boppam xarajtu yawma sabti saamina asar li xidmatil muxtaari fii shahri safar nee na génn naa ci bisub fukki fan ak juróom-ñett bisub samedi ci Mbàkke Bari ci weeru safar te la ma taxoon a jóg mooy liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy demit ba dugg ci gaal gi wax na lool allamani rahmaanu fi safina bi annani xadimu zil madina yàlla mi nga xam ne mooy rahmaan xamal na ma ne lii ma nekk liggéey ab liggéey la Yonent bi sallam laay liggéeyal kon loolu mooy indi bis bii su ko defee nag li nga xam ne Sëriñ Tuubaa nekkoon na ca war nañ di ko fàttaliku baax a baax rawatina bu ñu egsee ci jamono yi rawatina bu taalibe yi daje ñu xam ne Sëriñ Tuubaa nekkutoon ci mpox nekkutoon ci caaxaan dafa nekkoon ci boromam jeexal ci dundam tàkk yoon yi muy tuddee yoonu murid itam da ko tënk ci ay principe mooy xam-xam bu am njariñ ak nangoo liggéey nangoo jaamu yàlla ak ami teggin ak nangoo jariñ jullit ñi kon képp koo xam ne ab taalibe nga ci loolu nga war a nekk ci nga war a sax dàkk bis bu mel nii bu egsee it war ngaa nafaraat loolu bu baax a baax ci xam-xam soññee na ci ndax dafa jàngale taalif ay téere wax ne képp ku aju ci man taalifal naa la ay téere yoo xam ne lépp la war a xam ci sa diine ma nga ca daal di koy taalif bàyyi kon moom wàccoon ak ñun ci wet googu ba noppi nag soññee ci bu baax ne yéen ñëpp dem leen jàngi ñun ñoo aadoo di wax naan doomi soxna daa war a jàng waaye Sëriñ Tuubaa moom waxut loolu na ñëpp nañ jàngi seen diine loolu la wax na ñëpp dem jàngi kon ba muy soññee dafa wax ni yaa ayyuha subbaanu in xiftum xajal fa qaddimu taalluman ala amal fa qaddimu alxaqaida sunniya mujaradatin an firan wa mirya am na foo xam dafa wax ne yéen ñëpp jug leen dem jàngi bu ci kenn des amut xàjj amut seen kon bu dee ci xam-xam liggéey na ci loolu bu dee ci ab liggéey fàggu lu leew ba mën a téye sa dignité mën a am sa ngor mën a moom sa bopp am indépendance loolu wane na ci aw yoon ndax bi muy ñëw Touba gi ay garab bi sump la fi fekk ak ndaan dafay fay gis nga Touba ni mel tey mu fàkk ko sanc ko di fi wéetal boromam ñi àndoon ak moom it mu defar leen kenn ku nekk góor ab góor sanc ab dëkk bënn ay teen gas ay tool defar ay nit di fàggu li lew di participer ci économie Sénégal moom sa bopp loolu Sëriñ Tuubaa jàngal na ko ay taalibeem kon ci nangoo liggéey bu dee ci ak jaamu yàlla it moom da koo jàngale na ko ndax ku ne xam ne ne Sénégal bi fi jumaay Tuubaa jii di taxaw ñi ciy def ay millions yu dul jeex amul benn tabax bu fi gën a wala jumaay Tuubaa te booba loolu li muy wane mooy bëgg boromam ak jox ko léppam kon te jàngale na ci bu baax a baax soññe na ci jaamu yàlla bu baax a baax boo demee ci tëru si xaar day wax ne waalam bi anna salawaati alxamsa faridatun xatan wuqiita lafsa
bi zikri wa sunnati wal ijmaai wa man yakun minha ala imtinaai jahdan laha fa huwa kal murtaddi fi lxukm yustataabu jibal addi nga xam ne ki julli la woon soññee foofu di ko santaane di wax ni mu doonee farata ak jullit bi ñu ci war a tegee tànkam. boo demee ci koor loolu la ci wax, boo demee ci azaka loolu la ci wax, boo demee ci aj Màkka loolu la ci wax, boo demee ci ay teggi nit ki ni nga war a jëflante ak say bokki jullit wax na ko ci nax joo xalaal xaaj bayit woowu damay wax ne dañ ko war di bindi fépp nit ñi di ko gis. dafa wax ne kenn ku nekk ni nga bëgg ñu def la na defal noonu nit ñi ba noppi, ni nga bëgg ñu def la ni defal noonu nit ñi. kon kenn ku nekk bu defoon noonu jàmm day daal di am. mu wax it ay teggi niñ ko war a doxalee mu ne mag mi na yërëm ndaw ñi, ndaw li naweeg mag mi, ki nga maaseel it ngeen kenn ku nekk yéene boppam la mu yéene moroomam. tariqatul adabi rahmatu sagir kal abi wal ummi wa tawxirul kabir wa jahlu mislika ka nafsika sawa li wacci xaaliqin ala al arshi stawa. kon wàllu teggin loolu la ci wax. wàllu xidma mooy fexe ba ay njariñ di jógee ci yow nit ki di dem ci sa mbokkum jullit te nga di ko def te yàlla doo nga tax. comme yéen nii ngeen di def, xam nga yéen séentu leen genn pay, nii ngeen di def da ngeen bàyyi seen temps ñëw daal ne ah ginnaaw màggal la te ñun ci lii lañ yëngu, ñu ne nañ xool nuñ ci participer ba fexe ba yaatal. loolu mooy xidma, fexe ba njariñ di yaatu tasaaroo, waaye àllaaxira nga ci séntu, liggéeyal yàlla nga ci séntu. loolu Sëñ Tuubaa gi daan soññee bu baax, daan na wax ne faqdimu lillahi turan ajmain doonal munafasati wa tabaai. ñoom ñëpp nag leen di liggéeyal te di ci sàkku ngërëm te bañ a xàmmee kii ak kaa. kon loolu lu am solo loo xam ne bu ñu egsee ci bis yu mel nii ñun taalibe yi war nañ koo jàngataat. mooy jëmmi jaamu yàllaam, jëmmi xam-xamam, ak jëmmi ay teggin, ak jëmmi xidma, ak jëmmi fàggu lu leew. muy tomb yu am solo yoo xam ne sëñ bi daan na ci soññe te ay principe la yoo xam ne moo tënk yoonu murid. kon loolu lenn la ci li nga xam ne wees na ko mën a yóbbaloo ci bis bu tedd bii nga xam ne ñu ngi koy dëgmal di ñaan yàlla mu yóbbuñu ci ak jàmm te lépp lu mu làmboo ci aw yiw ak i xéewal ak i tiyaaba yàlla nañu ko yàlla defal te ñu ko fekkewaat ko at yu bëree bëri te at mu ñëw rek gën a xéewale moroomam. te yéen ñu ngi leen di ñaanal yàlla yokk leen bu baax ci lii ngeen di yëngu, yàlla defal leen ci ndam. xëy na yoon yi dañoo bett lool ndax waajuñ ko woon, waaye xam naa bu fekkee ne am na yeneen laaj it yoo xam ne aju na ci it des na ko mën a tontu incha allah. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaw bu ko defee comme mbokk yi ñu ngi jégalu ci kàddu yi bu baax ci kanam sëñ bi mu nekk kàddu yoo xam ne kàddu yu ndigal la di leen waxal ne moom jëmm ju baax ju tedd ji ginnaaw bu ngeen ñëwee ci barab bu sell bi di daara ji nga xam ne fi ngeen ñu fekk te ngeen ko fi defee ñi leen di xamal ne barab la boo xam ne ci barab yi gën a sell ci dëkk bi ci la bokk. ba noppi daar la joo xam ne comme ni ngeen ko fekkee nii maanaam daar la ju ñuy yare di fi jàngale di fi tarbiya lépp loo xam ne nii Sëñ Tuubaa digle woon na ko loolu li ñuy def ci daara ji la. dañ fi jàngale alxuraan di fi mokkale, am na ñu fi jàng xam-xam ba raw. kon daara la joo xam ne daara ju mat a bàyyi xel la ndax li fi génnee ci ay ñu jàng alxuraan ba yeggale ak ñi fi jaar ci ñu jàng xam-xam bari na lool te loolu ci jëmmam ji la jaaree. waaye bu lu lépp jàllee moom comme ni ngeen ko gisee nii ngeen xam ne ginnaaw bu mu nekkee borom xam-xam bu mag di nit ku baax di ku sell di ko am taalibe bu loolu lépp jàllee moom sax sëriñ la seex la ndax fi mu bokk bu ngëneelu daara yëpp jàllee doomu soxna la doomu sëriñ la ndax bu dee ci wàllu bokk maamam ji nga xam ne moo tudd sëñ Modou Dramé borom Daaru Moxti maanaam sëñ Tuubaa moo ko booloon ak moom maanaam maamam sëñ Tuubaa moo ko booloon ak borom Daaru Moxti muy sëñ Modou Dramé borom daaru moo ko seexal boole ko ak moom mu yeeyu ko jox ko ndigal mu dem sanc fee ci Saalum nekkoon fa yor fa ay daara sanc fa ay dëkkam di fa jàngale alxuraan. kon maamam seex la moom it doomi soxna la. bu dee ci wàllu waajuru jigéen maamam ji nga xam ne moom waajuru sëñ Modou moom it Buso la sant bokk la ci soxna jaar Buso soxna Mariama Buso Jaaratullaay kon
moom fi mu bokk ay seex lañ su ko defee maamam jooju nga xam ne ku baax la ku sell muy sëñ Modou Dramé moom it am na yeneen mbokk yoo xam ne ni ñu ngi sa wetu Saalum ñoom it sëñ Tuubaa moo leen seexaloon. am na ci ku ñuy wax maam Balla Caane ci ay maamam la bokk moom wax nañ ne bindal na sëñ Tuubaa ci ay kaamel toll ci juróom-ñaar fukki kaamel. am na ci maam ju ñuy wax sëñ Moussa Dramé moom it ci ñooñu la bokkoon moom sëñ Tuubaa dañuy wax ne da ko waxoon ne dinaa la jox fas woo xam ne boo ko waree bu wàccee ajana la lay jëmee te muy alxuraan kon ñoom alxuraan am nañ ci ab cër. sëñ Maodo mi nga xam ne mooy waajuram mooy maami waajuram moom it dañuy wax ne borom daaru bi mu ko yaree ba yeewi ko da ko wax ne dama nga jàngal xale yi bañ na ar nga yar leen ba nga ne nër nga bàyyi leen ñu ne sar dem ñibbi kon moom fu baax la bokk ginnaaw bu mu jëfee li mu jëf ba noppi ñu ngi jégalu ci kàddu yi bu baax